sama soppe sama xarit waaye sama sëriñ Sidi Cheikh Ahmadou At-Tidiane Alioune Cissé di nuyu porte-parole Medina Cheikh Ibrahim nga xam ne mooy kàddu Medina Baye yëpp ki nga ko teg ci loxoom wóolu ko ci tam mate ko lool ay Seydi Mahi Cissé Aline maa ngi ndokkeel waa Medina Baye yëpp doomu Baye yëpp maa ngi leen nuyu di leen ndokkeel di nuyu sëtu Baye di nuyu itam muqaddama Baye yëpp fu muqaddama nekk maa ngi ko nuyu ba di ko ndokkeel di ñëw nag di waxtaan ak sama mbokk samay soppe samay xarit samay jarbaat samay doom ci loo xam ne ñu ngi koy préparé mu nekk bis boo xam ne bis bu tedd la ci bis yàlla yi te bis yàlla wax na ci alquran tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas kon bis bi ñu préparé ñun ñëpp bis la ci bis yàlla ñu ngi koy ndokkal baax ma déglu nag sama doom question yi muy posé par benn ba ma ci tontuwante moom lii rek moo war daje bi ñëw maa ngi nuyu ñëpp di leen ndokkee di siyaare salaamaaleykum wa barakaatu. macha allah jërëjëf sang bi muxaddimaat bi am na solo trop sa nuyoo bi leer na waaye tey suñu bëggoon a xam kan mooy sang Babacar Ndiaye tey lan nga ñuy wax. waaw ñu ngi lay sant baax di la gërëm ci suwaal bi kan mooy sang Aboubacarine Barhama Ndiaye dañ ci mën a wax rek ne taalibe Cheikh Ibrahim la loolu doy na vraiment muqaddimaat doy na kaddu mënu ko gën a fees kaddu mënu ko gën a rëy doomu Cheikh Ibrahim la xaqiqatan taalibe Cheikh Ibrahim la incha allah rek ba muy dee ba muy dekk ci kanam yàlla subhanahu wa taala loolu rek la bëgg a nekk mu gën nekk leneen waaye sang Babacar Ndiaye bu dee zahiram Saalum la bàyyi Saalum yaay Saalum maam Saalum xaw ma fenn furut Saalum fa laa juddoo fa laa màggooy fa laa yaroo bi ma nekkee ndaw nag doon jàng caaxu Cufiyor sama dëkk ci ku ñuy wax Seyxu Mbaay Awa ci ma la njëkkee dalee alquran ba mu yàgg ay quelques mois mu faatu mu gaañu ma Hibri Gueye moom moo faatu ma dem ci ma bay Cheikh Mbaye Awa fa laa jàngee li ma jàng yàlla defoon na aussi daanaka daara ji amoon na mag waaye li ci ëppoon sëriñ ma la jiitu loon maa daan bindal xale ci aliwa yi loolu yàgg na trop maa ngi rappel tamit jamono boobu tamit Cheikh Ibrahima Niass mi radiyallahu anhu boobu ñu ngi ay tuut tànk yu ndaw daan ñëw caaxo barabam loxoon daa dafa ñëw lu bari ci benn paa bu ñu tuddee maam weex barke dem rek maa ngi ko wax sama discours bi ma demee caaxo boobu yàgg na lool boobu ñu ngi nekk ay ndaw benn bis ñu seen ko muy ñëw nag ci otoom benn DS ñu dàq oto bi ba ci benn kaasiya bu nekkoon foofu ak benn guy bu ndaw bàyyi xam naa dafa woon a soxor bi taxaw bàyyi wàcc oto bi taxaw di ma xaar fekk ma jël péej bi ñuy daw nga dokk bu rafet kaal gaa nga rafet macha allah alhamdulilah rabbil alamin law la cat ma ñëw mu jël loxoom bu tedd bi teg ko sama kaw bopp bi jour boobu daanaka rek am na yëg-yëg boo xam ne sama dund xam naa du ma ko gaaw yëgati fattu ci yàlla neex na lool waaye loolu moom fattaat bi mu am foofu keroog bànneex bi ma am keroog foofu yëg-yëg bi ma am foofu keroog sama dund rek laa ko ci mos a yëg kon bokkoon ci li ma gën a marqué ci la bokk te ba ma nga ne xale bu ndaw mu ñaanal ma yàlla tol sama bopp bi daal yëg ci oto bi daal dem année boobu nawet nga bëgg a jot cooroon la comme nii mag ñi nga xam ñoom bëggoon nañ Cheikh Ibrahim ñu ngi raay sama bopp man di ko dugal seen jiw yi ngir barke bi nga xam ne moo tax bàyyi laal sama bopp bi loolu maa ngi ko sant yàlla bu baax di gërëm yàlla bu baax waxuma ko ngir benn puugare wax naa ko fu nekk ci àddina barke démb rek laa jógee sama rek caaku Cufiyor mag ñëpp toog ma nettali ak xisa bi ci kanam ñëpp ñu seede ko alhamdulilah maa ngi sant baax ci loolu kon maa ngi juddu 1958 laa juddu boobaa léegi nekk na ay 60 quelque temps loolu yëpp sant yàlla baax yàlla may
ay futuxaat yu may jaar ay marahil yu bari ay man yu bari maa ngi koy xuus ba yàlla def daal ci gàttal ma daje ak Mawlana Cheikh Ibrahim ci wàllu xam-xam. Cheikh Ibrahim nag bi may daje ak moom xëy na su ma ko waxee loolu dañuy wax ne boobu yow xale nga waaye bi ma ji nekkee mag laa bëgg wax may dégg mbiru baay di xool mbiru baay di gës man gëstukat laa woon bu yaatu loolu moom xaju fii moo koy nettali waaye gëstukat laa woon bu baax te loolu dama ko doonoo sama sang yëpp doon naa ko ci Ntal Muhammad doon naa ko ci Cheikh Tidiane doon naa ko ci Cheikh Ibrahim man gëstukat laa woon nekk naa jaar naa fu nekk alhamdulilah ba ma dégg Cheikhul Khayri radiyallahu anhu Murtani ma jóge Sénégal dem foofu ci moom am naa këram 1 mois et quelque door ñib si waat voilà xew-xew yu bëri am na fa ba tey foofu tamit ma jóge fa dem fi ma njëkk dem ziyaara ji ba ma ñëwee mooy rawdu Cheikh Ibrahim laa jaar wàcc fa ziyaare ko ñaan ko la ma ko ñaan wax ko la ma koy wax loo xam ne sama bëgg-bëgg la woon ci moom alhamdulilah yàlla nangul na ma ko ñaan gi ma jógee fa dem Taïba Niassène laa demee rek mu ne kon Taïba Niassène ma dem Taïba Niassène encore daje fa samay mbokk yu bari keroog la fa xew ci ay wax bari na loolu yëpp maa ngi ko sant yàlla bu baax di wax encore une fois ñëwaat nag Dakar bi mu ñëwee Dakar ba léegi nag mi ngi bëgg a yàgg métier bu ne jaar naa ci man musuma toog di nelaw te ba pencu yàlla aussi yàlla boo yàlla fekk yàlla moo may kàttan du ma toog di nelaw man damay liggéey man dama gëm liggéey ñaar moom yàlla gëmloo na ma ko loo xam ne kenn mënu ma koo dindi ci man suma ngëm la suma bëgg ba suma ngëm-ngëm la benn bi mooy liggéey ndaxte dama dégg bàyyi wax ne toog am gisuñu ko ci diini ji andi benn aaya nag daliloo ko moom Cheikh Ibrahim mu ne aaya boobu mooy li gaa yi tuddee yokku peuple bi koom-koom wa maa ja'alnaahum jasadan laa yakulu tahaam wa maa kaanu xaalidin bàyyi mu ne yàlla nee na defulu ma ne yaram boo xam ne du ngeen lekk du ngeen naan te it du ngeen fi béel da ngeen faatu bàyyi nag indi question ci aaya bi mu ne képp ko xam ne wóor na yow mën nga bàyyi lekk ak naan bàyyi na bul liggéey loolu nag ku ne yaa seet sa bopp rek ci aaya bi kon mu ne koo xam ne it wóor na yow doo dee mu ne bul jaamu yàlla ah kon contraire ba mooy lan képp koo xam ne am nga xel dégg li bàyyi wax nii mooy bu fekkee mënoo bàyyi lekk naan dama ngi faggu liggéey faglu wóor loo xam ne boo koy lekk saxul dana dal ci loola bul wóor ne da nga dee tamit jaamul sa borom ngir ëllëg yàlla mën la yërëm ñaari melu yëla bàyyi jàngale foofu bàyyi mu ne aaya bii wax dëgg yàlla wax na ko ñeel mboolem bi naa fon yàlla yi kon man judd naa Saalum te ñun Saalum sax xamuñ bañ a liggéey ñun ngaa xamuñ loolu képp ku yaroo Saalum yar bañ la ba nga far yaroo nga ñëw foo may dem exemple la nga war doon ci liggéey moo tax man fu ma xëy damay liggéey guddi ba guddi lay nekk sama kër da nga sant yàlla baax ci loolu te yàgg na trop ëpp na 30 ans maa ngi liggéey alhamdulilah ci loolu ba tey beneen bi ci soog nag gannaaw liggéey bi tamit yàlla wërsëgal na ma dajeeg jëmmi xam-xam la baay bindoon ca wéy ba moom Cheikh Ibrahim mu ne wal xabdu qad laqiya ayna al ilmi wa jaawli isna bi dooni wax mi mu ne jaam bi di man Cheikh Ibrahim daj na ak jëmmi xam-xam ci loo xam ne amul def-defle ndigal dikkal na ko jóge ci Yàlla subhaanahu wa taala radiyallaahu anhu loolu bay waxoon man mii man waat na man tamit daje na ak jëmmi xam-xam mooy kan ana kan ci aalam bii ñu nekk ak aalamu démb ak aalamu ëllëg ku mel ni Cheikh Ibrahim man ne xaw ma ko te ku ko xamit kaay ñu waxtaan ci kooku nga wax ku mel ne Baye musul am te moom ma xool boppam man gaa damay nettali rek li ma wax yëpp mën naa wax fan la Baye nettali mbir boppam ndax Baye wax na moom Cheikh Ibrahim bi gaa yi wootee ba jàll moom mu ñëw nee na man xeent naa góoru yàlla yi seen wax yi
benn par benn seen téere yi benn par benn moo dindi fooyi bañ lépp mat man Baye gisuma ko mel ne man fekk naa gaa yi yëpp ci xaddam bu njëkk ñu toog wala xaqiqatu saaniyatu wa saalisatu Baye mu ne fu ma sama lu ma raya ak mooy xet gi sax xëy na gaa yi pas woon démb lii moom mbidam Baye la mu ne waaw fakkee fana bi seexuma ne ko beneen jéego bulu bii bal la kon jéego bulu boobu am na beneen jéego bulu boobu gannaaw bu li jeexee na Baye na wa in waqa shay'un xarwa min ahlil faydati lay saxarabu ñu ne ko Baye nu ñuy def mu ne waqat jattal isna li kulli man tahaddasu nafsuhu radiyallahu anhu kon ñu ngi ndekkal ñëpp ci mbiru Cheikh Ibrahim Sang Ndiaye moom mooy kii taalibe Baye la Baye jox na ko ndigal day nag xam-xam mu jox ko istu bu jigi yàlla subhanahu wa taala te Baye waxoon nag ne muqaddam kan mooy muqaddam Baye na soo pare ci yow demal fu la neex waaye Baye pare ci yow nag yombut kan moo mën a wax ne Baye pare ci ma ak naka la pare ci yow te wax dëgg yàlla Baye waxoon na ne omanta sadara li mu si xëtti xam ne wujudi ismillahi tabaraka wa taala faqad dayhu diinuhu wa duniyaahu waftadaa bayna adnaahu jinsiya Baye mu ne képp ko toog ne man muqaddam laa te amoo ndigal bu jóge ci yàlla subhanahu wa taala directement amoo ko Baye xam mu ne yow yàq nga sa diine yàq nga sa àddina te yow da nga am gàcce ci kanam doomu saw xeet nag adnaahu jinsiya lañ ko tuddee boobu arab boobu nekkul firi adnaahu jinsiya doomu saw xeet ay doomam la man sa xeet yow suru am na fu mu xeetoo sa yaram am na fu mu xeetoo soqal am na fu mu xeetoo te ruu aussi am na ay doom xam ngay dégg meloom la gis meloom la kàddu meloom la wax meloom la nooy meloom la yaram yi tamit am na ay doom am na ñoom yàpp ñoom deret ñoom sëdit extra tonk yëpp ba mu jeex xol tamit am na ay doom yu bari doom yii ñu am gàcc ci yow ndax yowmal xam akbar jim sa wax nañu yàlla dana wax ak jaam bi di koy hisaab cër yi yëpp dañ ko hisaab benn par benn ba mu jeex kër cër yëpp dañuy tiit naan yéen kan moo leen waxloo tey ñu ne ko an tax na kullu shay'in tey kii waxloo lépp tey moo ñu waxloo foog ñu wax ne ko kon lii mooy ab naaw jinsiya ak yeneen yi ci biir kon maa ngi sant yàlla bu baax Sang Ndiaye mooy ki nga xam ne taaliba Cheikhu Islam la mu ngi koy liggéey bi nga xam ne moo war digganteem ak Cheikh Ibrahim te amul dara lu ma war a mën a déranger man ci liggéey boobu gisuma ko ci àddina ànd ak wax yi luñ bëri du ma déranger mukk fi ma dëgg sama tànk ci Cheikh Ibrahim moom ma teggi ko loolu moom kenn mënu ko maa ngi sant yàlla baax nag te nag xam-xam bi may Sang Ndiaye di wax du fekk moom rek ci lay em baax na waaye maa ngi ko dugal ci ay xale yu bëree ba nga xam tey man soo noppi woon tey xale kon na liggéey bi alhamdulilah maa ngi sant baax ci loolu yëpp nag te loolu yëpp nag maa ngi amee ci keppaaru Cheikh Ibrahim maa ngi am keppaar gu dëll googu nga xam ne amul benn ceeneer bu ca war a mën a laal ceeneer nag mooy jant bi sax mën caa laal déedéet lépp keppaar gu dëll keppaar gu sell keppaar gu neex keppaar gi yàlla yun sam doon wax yow man xeamati yàlla am ker goo xam ne yow ma la ila zullu ker googu ma ne ker ku ko bëgg am da nga ñëw kër Cheikh Ibrahim te moo ko bind boppam lépp bàyyi ko wax ma xool boppam dem ba mu yàgg sax mu jël ker ga muur waa Sénégal parce que moom sénégalais la te moom gëm na ne africain la gëm na sénégalais la mu ne fa Sénégalu ya wii te zëll gis nga ñëw na zëll Muhammadin waaye abdu rabban jala sanan mu wahida fa man sana say an xeyru ansan fa sannuhu saqimun xalilun baatilun lan yu ayda bàyyi mu ne ruwaydukum ahlu kadisati lan taraw madadëri annaa qad tarana Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon maa lay nuyu ba leen siyaara yéen ndokkal baax di encore di delluwaat beneen question wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jaajëf Cheikh Ibrahim. macha allah sang bi présentation bi am na solo lool yaakaar naa ku ko dégg dina xam dëgg yaay kan ak dina xam liñ la gis nii ngay liggéey lu ko waral luy soubassement bi ndax ku déglu li nga wax ne yaay moom ak fa nga jógee ak la nga dajal dana am solo trop mu xam mën a comprendre li nga xamante ni moom ngay dund mais da nga wax point bu am solo muy liggéey da nga koo wax tey ñun dañ la ciy gis fii nii te yombul dañuy faral di wax naan sëriñ si duñu ay liggéeykat sëriñ si dañuy toog rek nit ñi di liggéey ñëw du leen jox mais yow ñu gis ne da nga nekk koo xam ne fii ñu nekk nii tey sa place la
magasin yoo xam ne fii yaa ngi fiy liggéey am fii ay business yoo ciy def ñu bëggoon rek nga gën ñoo yaatal foofu noonu ci wàllu liggéey ana lan moo la gën a xirtal ci yow nga jël liggéey teg ko yaa ngi boole li nga xamante ni moom mooy diine ji ak li nga xamante ni moom mooy jamono ji indil nga ñu léegi aay boo nga xam ne moom Mawlana Cheikh Ibrahim joxe na ko nga xam ne moo poussé nit ñi liggéey waaye bu fekkoon ne da ngaa ñëw di liggéey kese yem ci mais ñu gis na nga ànd ak ay nit ñoo xamante ni da nga leen a sas liggéey bi saleen ko ñoom ñëpp aussi koo ci gis mu ngi jug di liggéey mu ngi jug di yaxantu ñu bëggoon a xam rek lan moo la gën a motiver ci loolu noonu ak yow naka nga comprendre ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi ak liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy jëflante ak yow. jërëjëf salaatu wasalaam ala rasulillah maa ngi sant yàlla benn yoon ci question bi lan moo ma xërtal ci liggéey bi ak lan laa ci génn di gis ci liggéey ba tax may liggéey di liggéeyloo encore samay ñooñ te samay ñooñ mooy ñooñ Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu damaa gis ci taarixul islam te maa ngi ko dégg encore ci kàllaama Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu wax naa ko léegi bàyyi mu ne gësul ci taarixul islam tëdd nelaw am ba nekk am bu barke bàyyi mu ne gisu ko bàyyi mu ne gisul loolu te moom mi ko waxeet jàngale exemplaire bi ndax bàyyi yaakaar na ku ne xam na ne baykat la am na tool fu nekk bàyyi daan na bay ceeb bay na lu nekk ci àdduna bi digal na tamit ne moom lépp lu mu def nañ ko def daf ko def ba pare digli ko encore moom Cheikh Ibrahim li bàyyi li yàlla may bàyyi ci àdduna bi ak li gëm bàyyi ci àdduna bi yëpp kenn ku ne bu fekkoon tey bàyyi dafa la yaakaaroon kon bàyyi du ñàkk nekk day nekk multimilliardaire waaye bàyyi yaakaaroon mos sa yaakaar dërëmu nit jóge ci moom ñëw ci man xaaru ko ci yow soo ko joxee nag loolu moom sa teewu bakkan lay doon waaye du la ko laaj xaaru ko ci yow parce que bàyyi tout le temps nawet bu jot da nga gis mu bay ay tool yu bëree tool yu bëri yaatu lool day sànn boo seetlee sax bu doon dem tool da nga gis mu yol benn parapluie xam nañ koy xom gars yi di ko sax nga gis gars yi ni ñuy gase tool yi mu topp ci rek guddi bëccëg kon kii wax na taalibe yi ne sëriñ wulul toog sëriñ du buur taalibe nekkul dak wax na ko fu nekk bàyyi naa wax na lii nee na sëriñ du buur te taalibe nekkul dak kon sëriñ mooy koo xam ne day jàngale ñaari mbir day jàngale zahir day jàngale baatin jàngale zahir mooy xadd bii ñu nekk da nga war a liggéey pour mën a am loo dundee dund gu teey dund gu sell xalaqali mii tamit da nga war a xam sa borom jaamu ko jaamal gu sell pour yàlla mën a dugal aljanaam ñaari maqaam yii moom nit moom bi àddina moom ci ñun cër bi àddina moom ci yaram ci nit ki mooy yaram bi yaram foog mu lekk foog mu naan foog mu nelaw foog moom kër gum dëkk kon soxla woon noonu yooyu yëpp te loolu liggéey ma koy maye. ruux yi tamit soxla moo tam mu nekk leer goo xam ne leer ga tax yàlla bil ko ci cosaan mu dee ci leer go ba xam leer gi fu mu jógee ak fu mu jëlluwaat ci moom loolu moo tax ruux yi tamit dañ koo liggéeyal kon nit dafa war a am ñaari maqaama bii daf koy liggéeyal zahir la yarama ko moom waaye bii xol bee ko moom maanaam ruux gi moom ba tey moo tax bàyyi ba muy jàngale diine ji dafa wax ñëw ne li nafsi aybun lil fuaadi aybun li ruuxi aybun mu ne laysa fiihi raybun mu ne bakkan am na ayib bakkan nag mooy lan mooy yaram boo xam ne fat na cosaanam ak ruu boo xam ne fat na cosaanam ak xol boo xam ne fat na cosaanam lii la bay wax bu ne yaram bu fat cosaanam nag dégg naa ci ay alxuraan ñu ko ciy firee waaye ëpp na loolu dañuy wax ne yaram moom ci cosaan ñëpp xam nañ ko muy suuf si ndax ci suuf laa leen bindee su ngeen dee ci laa leen delloo su ngeen dekkee ci la leen dekkalaatee waaye dégg-dégg bi dégg-dégg bu ñàkk bopp la dégg-dégg bu ñàkk bopp ne maanaam dañu bëgg wax ne minha xalaqnaakum wa fiiha nuhidukum wa minha nuxrijukum taratan uxra ndeysaan léew la moo tax gaa yi ne suuf la ñuy bindee déedéet suuf yàlla bi nit bokkul ak suuf zahir bii suuf su xam-xam la suuf su xam-xam su day war la suuf soo xam ne dëgg-dëgg bokk ak suuf suñ xam waaye zahir baa ngi nii nag moo tax xel yi li ñuy daj ci loolu ñu ne kon nit bu dee dañ gas pax suul ko waaye nit kenn du ko suul nit kenn du ko suul jëmmi nit ka la ñuy suul nit ka moo summeeku yére ba la ñuy suul ci suuf si yére ba na muuta yaram waaye yaram yi tamit dafa am fu mu jógee ci son yaram dafa am fan la jógee furu fii ma jox la exemple rek soo jiyee pépp dugub mbaa nga ji màng gis nga yaramu mango bi ma ngoon ci biir xoox ba
xob mooy développé di développé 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 ba nekk garab bu la yëng taxawaat léegi nag ci développement boobu nag cee demee mu meññi garab di lekk nit tamit noonu la mel day développé di développé ba nekk nit taxaw am na fi yàlla jaar moom nag jaar yu bëree xëy na di tay bi moom xëyu ci waaye daal lu yaatu la nit tamit ci soxnaam fi mu jaar te boobu suuf si jaaru fa parce que ndeye nga ne bàyyi nga ne yàlla subhaanahu wa taala créé ci ñoom ñaar ay ndox yoo xam ne ndox yu sensible lañ yàlla dafa njëkkoo ci alxuraan ne ma yàlla sama bind nit dama koy bind benn sul bi wa taray bi waaw bi yàlla waxee loolu yàlla xam na ne xel yi danañ daj aadama mi nga xam ne gisul ndey ak baayam mbaa Hawa mbaa Isa ci maanaam leen mën a gisee yàlla nag indi na aaya tegaat ji benn aaya ne afara aytum maa tamnuun a antum taxlaquunahu am nahnu xaaliquun kon ndox moom yàlla wax noonu dëgg-dëgg buy suuf it du suuf si suuf si maanaa la ay ndox moom ci la nit amee kon minaa xalaqnaakum gi ñu ñëpp ñu ngi jóge ko càqatul Muhammad yi wa fiihaa nu'iidukum yàlla jël benn leer bu jóge càqatul Muhammad mu ngi ruu def ko ci biir yaram wa minhaa nuxrijukum ci mu ngi génnaatee xol génnaat ci biir yaram moom tamit bàyyi mooy tamit daal ne moom it tamit kon marta uxra tarawna ajaban fa la bàyyi waxee ne man Cheikh Ibrahim su ma neexee fooy bi day kapp àddina bi law shi'tu xamal faydu bashita wa atrakahu asrarahu muhita ñu ko tax na alima saliku fulaanun wa fulaanun kasa fulaan yii nag mooy minhaa xalaqnaakum wa fiihaa nu'iidukum wa minhaa tarata uxra moo tax bàyyi da marta uxra tarawna ajaban min fazil qarmi imaamu na jabaax ñu ngi sant yàlla baax encore ci lii encore une fois di wax ne encore ne waa nga ma léegi ne Sanga Ndiaye ak ndaw yi waaw ndax ndaw yi yàlla ma leen tàggatal rek nag amul dara loo xam ne gis nañ ko ci man du kii waaye nag yàlla tàggatal na ma ndaw yi effectivement te loolu mbiram Cheikh Ibrahim la te bàyyi moo ko ñaanu yàlla subhanahu wa taala kon bu Sanga Ndiaye amee ay ndaw la xarwa talee bàyyi la war naa am ndaw yëpp nag ñu ngi daw jubli Sanga Ndiaye te xam-xam rek nag ku ñëwee tamit fekk fi sa càkku def rek bàyyi ma waxoon ne tazakartu wa zikra tukaddiru liyel mahya layaali ittima hayyi fi hadratu hulya ñu ko la bàyyi lu xew foofu mu ne foofu nag yu haadiru nii fit yaanu siddiqin yoo xam ne xat axlasu ilallah qasdan dañu lan na muta wala naxya kon laa xarwa su ma nga taale bàyyi tey ma toog xaddina bi rek ndaw yëpp ndaw ñëwal Sanga Ndiaye mais kon dañu mën a xam ne kon la bàyyi waxoon kay dëgg foog mu am kon ba nga sant yàlla baax ci loolu yëpp li ci liggéey Cheikh Ibrahim la loolu yëpp ci leeru Baye Niass la vraiment maa ngi leen ndokkeel ba di ziar encore une fois ma xar benn suwaal jërëjëf Baye. macha allah wax ji leer na am na fasaatu xam-xam bu leer génn na ci da nga laal benn point boo xam ne sax bëgg nañ nga gën ñu koy yaatalal tuuti rek mooy da ngay gis représentativité fii ci Dakar. maanaam li ñu gisee tey par exemple bu Sanga taxaw da ngeen sang bu bëggoon xam sa représentativité ci faydu bi dayoo gi mu toll ana li waral loolu noonu tey ba tey sang gi bari ci dëkk bi nee noonu. alhamdulilah laaj bu sensible la wax dëgg yàlla laaj la boo xam ne man mi ngi ko laaj sax mën naa ko réere waaye mën naa wax ne darajay Cheikh Ibrahim dooley Seexul Islam moo toll noonu. comme man sama référence ci zaahir ak baatin yëpp ki nga xam ne moom mooy sama bët kulli mu doy ko képp mu doy sama xol ci moom mooy Cheikh Ibrahim ma jokk ci moom te bàyyi wër na àddina bi yëpp woy na ci ay woy encore daan ci indi benn rek exemplaire xalawti biharan saaxiraati daane wa inna nii gis nga ma ngi jëlaat mbir di ko taf ci boppam xaalatu bihaari saaxiraat yi doyoon na waaye wa inni nii ne wat Cheikh Ibrahim xaalatul qurra wal mutna balhal jibaala lan moo tax ma def lii aroo maridal baari li nusrati diinihi wa ubrichu li jiili jaddi li misaala kon lii rek doy na ne dëgg-dëgg yàlla kon buñ demee ba jamono ñëw gis ñu bàyyi zaahir bi nii ci zaahir masaaru zaahir bi te bàyyi moom gaa du fi jógee maanaam yéen du fi jógee mais zahiram ci masar bi ñu xamoon moom gis luñ ko waaye alhamdulilah bala muy dugg ci masar boobu moo waxoon na ne
isan sarrafal waaruun xan def ni jusuti baqiitu bi ahyaan li yawmi liqaayi saa bu jamono ñëw ñëwee sama rugi génn sama yaram defar ma sang teg ma ci jàkk ji naan ñu ngi may jullee naan ñu ngi may suul man bàyyi mën a ñokket def da ko yónte Yàlla Muhammad man ba saa taxaw loolu bàyyi ko bind isan sarrafal waaruun xan def ni jusuti baqiitu bi ahyaan li yawmi liqaayi lii bàyyi ko wax radiyallaahu anhu kon fekkee nekkantaale bàyyi yëbb ci man xam-xam bu mel noonu xam-xam bu set bu sell bu amul benn xiiwaaja xam-xam bu rafet xam-xam boo xam ne alhamdulilah maa ngi sant Yàlla baax ñi ma topp ñëpp kenn ko ne war naa la ko jaxaran wa yàqatan laa ma naam amul nelaw nga sant Yàlla baax ci loolu bàyyi tàggatal ma ndaw yi bàyyi tàggatal ma àddina bi xale yëpp jul sanga njaay bon danaam ñu wax oui mais danaam ñu wax non parce que lu ma fi nekk oui ou non di ma fi nekk ndax yàlla sax am na oui ou non yàlla ji mi bind bi laa fo ne am na ñu ne non am ñu ne oui yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñëpp mais am na ñu ne ko oui am ñu ne ko non Cheikh Tidiane radiyallaahu mooy sang bale wulu yàlla yi te am na ñu ne ko oui am ñu ne ko non Seyxul Islam lu mu rëy taal àddina bi yëpp loolu def na ko ci àddina bi ci liggéey daal subhaanahu wa taala waaye am na ñu ne oui am na ñu ne non kon man tamit su ma ñëwee jamono yi ba yàlla tàggatal ma ndaw yi ñu ñëw ci man fokk dana am ñu ne oui waaye dana am ñu ne non waaye ba tey nag démb bay tey rek loolu la bàyyi xoon démb ba tey rek yonent am sallallahu alayhi wasallam ba muy oote démb ci lislaam yàlla wàcce ci moom aaya bu day war ci moom aaya bu ñëpp war a santal baax yàlla na yonent bi wa in tad'uuhum gis nga arab boobu arab bu ñu war a santal la wa in tad'uuhum doyoon na mu leen ooye déedéet wa in tad'uuhum ilaa hudaa laa yasma'uun ñii ngi aw ci njub gii ci yoon bii nga yoon njub bii ñoom dégguñ la ko déggal employé foofu asma waaye nag wat raam yanzuru ilayk ñu ne xul di la xool waaye wuum ba tey ñoom laay sulu gisuñ la kon déggu la gis moo tax Baye daan wax naan man Cheikh Ibrahim may xalifa Cheikh Tidiane ba mu koy wax dafa wéy bi dafa doy war dafa ne wa man yuhibbuni wa man yaraani fii jannati xuldi bila buxtaan is an na nii bàyyi indi tawkiit xalifatu Tijaani mawhibatan min Ahmad Adnaani man sakk fii sa ara gis nga wa asmaw ara ba la indi ak asmaw ba la indi dégg ak gis leen moom tamit comme ni ko yàlla indi woon dem ci yoon tam sa salam min hasulayro alfataw esmo kon ñu ngi sant yàlla baax ñu dem ci loolu yëpp sanga jaay daal kenn la ko xam ne bëgg na yonent yàlla Muhammad bëgg na Cheikh Tidiane bëgg na Cheikh Ram lool te ñu ngi leen liggéey mucc ayib liggéey boo xam ne benn ayib bu ci évaji bu ci am amu ci waaye nag du tey fokk nag ñu da am ñu ne wëy am ñu ne non te bàyyi ñu sa wax na ne képp ko texee la tànga texee mooy da ngaa rafet njort képp ko texaat yi la la ko yóbboo mooy ñaaw njort yun sam ba mu taxee màkk ne yàlla mu yónni muy neexutoon gëm de ñaar rafetoon njort ci moom yëpp dina ko wëy yàlla moo la yónni ñu nangu ko leen fa yóbbu mooy rafet njort ñëwi dina du dëgg lan la xam ma ñoom ñaaw njort kon ñaar rafetoon njort yëpp ñu nga àjjana ña ñaaw njort yëpp ñu nga sawara certain bi man maa ay wilaaya lal tariqa boo xam ne mooy tariqa maa di fadal wa ridwaan comme ni ko bay waxee nasaxtu minni ila ixwaan faltum sugo tariqatu tijaani tariqa maa di fadal wa ridwaan aussi sa bi sunti fal furqaan lii la bay wax ci tariqa tijaan yi teewul am na ñu rafet njottu gëm tariqa tijaan ne dëggal sax mooy ay wilaaya waaye am na ñaaw njottu ba léegi naan du dëgg ba di ko bi daaxaloo safar nag kon ñaaw njottu ak rafet njottu benn bàyyi ñi si bi mu wane man damay xam le yàlla dama koy wane ci jëmmam ci melam ci tom ci jëfam mag ñi dañoo wane du lu amut yàlla ke mu ko gis indi di emploi benn ay lantrani wala ko unsi ilal jabal fa istaxara magal fa safatrani jàng nañ ay bi comme ñoom waaye ñun ay boobu nga ñuy widdi ñun ay bu ñun moom leen duma ñun ay boobu nga ñu dum widdi ñun ay dañ ci jël duma la ko parce que lan goo xamoo lan la voilà lan day dàq day saxal lan tanal birra hatta tunfiqu saxal na lan numina lakka ata naar la jahratan kon saxal na fii tamit lan tane walakin gaa tax unzu ilal jabal la ko wax kon so am na fa fa istaxara maakaar fa safatrani falama tajalla rabbu li jabalihi li jabali jaxaloo dakkan su ma li jabali yii nag gaa yi nag yii googu gaa yi dañ ma ciy jam baax na wala jabali jaxaloo dakkan waxara Musa sahiqa falama afaaqa qal subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin qal ya Musa inni as'aluka ala nas bi risalati wa bi kalimi wa qus ma ataka wa kun min zakirin ay bi boo ñëm du ma la ci du muy métti yéen gis ni yàlla gisaal dagan na jaxaran laa maa ko wax ci kanam Cheikh Ibrahim kon daal ci gàttal sëriñ bi
maa ngi ndokkeel baax di wax ne Sa Ndiaye moom dëgg-dëgg yàlla tagal na ko ndaw yi te loolu mbir yàlla la du mbiram ndax nag yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon démb ci saxaaba ya wax saxaaba yi ne leen fekk gën lu ma leen seen ndey ak seen baay yi ak seen bopp du am ngëm yàlla ba mu ko waxee saxaaba yi ne pat Omar ibn Khattab tontu na ca moom ne ko yaa ma gënal sama baay gënal ma sama yaay waaye sama bopp nag moom war ñaa di wax na sama bopp la gënal du bañ daal la kay am na ko gën sa bopp annabi awla bil mu'minin min anfusihim loolu yàllaa ko wax xam nga ko dem ba mu yàgg mu ñëwaat nag deuxième fois ne ko yaa ma gënal sama ndey yaa ma gënal sama baay yaa ma gënal sama bopp mu ko voilà Omar yaa ngi doon am iman bi yàllaay bàyyi ñes moom bi mu ñëwee amul ci kenn ku ñu ko bàyyi wax ne maa la gënal sa ndey ak sa baay waaye dafa ñëw wan loo xam ne nag bu ñu ko xamee te ñu xam ne kon bàyyi ñun moo gën suñ ndey ci ñun moo gën suñ bàyyi ci ñun moo gën suñ bopp kon kii daf ko waxoon kii daf ñu ko wan ñu gis ko radiyallahu anhu kon bàyyi du morom ku yàlla bind maa ngi sant yàlla baax sëriñ bi di wax encore une fois ne yàlla tàggatal ma ndaw yi loolu mbir yàlla du sama mbir ku yaakaar nag ne nag saafara bu may naan la mbaa saafara bu may sangoo la mbaa ismillah la yu muy sikar la wutu ko rek wutu saafara nga naan rek ba xam waaye du ci dara man daal saafara bàyyi gis doy na ma man daal li ma bàyyi gis laal li ma bàyyi gis daal jox mooy sama saafara huwa la bàyyi woon huwa daa i wa dawaa i mu ne mooy sama nu mu tudd feebar te mooy faj loo man te li ma bàyyi joxu nii rek de laaxoon walaay mooy sama feebar walaay moom mooy wérloo mooy sama feebar mooy maa ngi am feebar pour ñëpp jël ko jël sama loxo su ma mënta am feebar naa ci waaye ci lay dundee tamit moom ma wérloo tamit parce que ku ma nag aussi ma jox la ko rek ma kontaan ci yow lii rek huwa daa i wa dawaa i muy nii maa sant yàlla baax doon dégg asalaamaaleykum. jërëjëf xam naa avant dernière question rek lañ lay posé muy ñaari question ci des avant dernière bi mooy ndaw yooyu nga xam ne yàlla tàggatal na la ko bu leen neexoon tamit yàlla tàggatal la ndaw yi waaye nga jël utiliser ndaw yooyu di leen liggéeyloo di jël ci ñoom waaye ñu gis ne ndaw yooyu yàlla tàggatal la tey yaa ngi leen di taxaw ci financement pour kenn ku ci nekk am ci loo jàpp ci placement ci insertion nga xam ne loolu sax moo tax tey Baye Networking mii tey ñëw parrainé la li nga xam ne moom mooy bësam bii muy forum international des jeunes de la fayda bii ñuy def ndax insertion boobu la Baye Networking di def mu gis ne yow yaa ngi insérer say ndaw waaye yemoo ci loolu dem ngañ sax bañ gis ne yaa ngi ut sax ay kër jënd ko ngir bëgg koo tabax jox ko sa ndaw yi ñu xam ci lu yomb sax kon loolu wax dëgg yàlla nekk loo xam tey bëgg nañ tamit nga leeral ñu ci kàddu. waaw jërëjëf sëriñ bi toujours sa question yi maa ngi ci ndokkeel baax journaliste moom yombul wax dëgg yàlla question moo jafe moo tax jël question yoo xam ne yu vraiment yow boo ko waxee rek ñoo xam ne lii question bu mu rafet la loolu moom yàlla may na la ko yàlla gën a dimbali bu baax wax dëgg yàlla maa ngi kontaan trop ci yow waxtaan bu neexee rek question yi neex waaye bu question am na muy demee rek waxtaan du neex sa question yi rafet rek alhamdulilah encore une fois alhamdulilah laay wax ñetti maa ngi si yéemaane moom jaay naa lu ne sëriñ bi jaay naa fi ay télé maa ngi jaay ay oto ba léegi sax ba léegi nii ba léegi maa ngi jaay oto am naa ay yu soon yu bëri yoo xam ne xëy na loolu du ma ko wax moom waaye daal maa ngi liggéey bu baax walaay man yaakaaruma lu nekk ci loxo taalibe yi te képp koo xam yaa ngi yaakaar li nekk ci loxo taalibe yi foog nga wax la war a wax dëgg yàlla man loolu lay bañ taalibe du ma yeb parce que yaakaaruma ci loxoom moo tax sama njaboot gi ma ànd kaar barka bëri nañ waaye koo ci petu laaj la daanaa jox loo xam ne saw wun ma ko wax sama njaboot gi nii amuñ ci kenn koo xam ne xam naa sax sa kër loolu xam nga loolu sax day mel ni bàkku la fekk loolu sax man maa fiibul rek Ibrahima Dia mii moo ci gën a garaaw mu xadda bu mag ngi nii xaw ma sa kër kere ba may dem ci conférence am ba dañ ma omat mun ma la fi muy këram Touba yi mi ngay dégg mun ma la wax ne fi muy këram Abdou Thiam mi ngay dégg mun ma wax ne fi muy këram Mame Sa Touré fu fii may këram Dakar mun ma ko wax sama benn muqaddam boo xam ne ma ngaa dang man ma xam këram amul musuma dem seen kër yi lu tax du mu fa nag du dara sama soppe damay seen soppe rek léegi nag su ma dem seen kër dañuy jug di kër yi ngir man di ma jëm a teral te teral nga boobu ñu may teral xam naa ñoom xaj na ci ñoom c'est ça waaye nag ku ci am programme nag ma ñëw ca programme moom soo paree da nga am noo def yëkkati alal jox man ne ma sa nga njaan lii de ñoom ñoo ko barkala ci yow alhamdulilah te loolu programme baa ko sabab kon maa nga sant yàlla bu baax
kër yi nga xam ne aussi vraiment maa ngi koy naal xaaruma ci kan la preuve kër yi départ na te amul kenn ku la mën a yëkkati benn dërëm teg gum sa loxo amul du benn taale bu yëkkati benn fiif jox gum te wax dëgg yàlla du bàkku waaye damay sant yàlla toujours kii ko doon dem di ko defar yi ñu koy wax Latif damay yëkkati chèque 10 millions jox ko mu dem retiré dem barke dem la fa jógwaat ne ma xaale ba kàlla fa dafa tuuti ma jox ko beneen chèque 10 millions 20 millions yoo xam ne xaaruma ci ku yàlla bind lu tax loolu ma def loolu mooy kër yi def ma ko sax pour sama bopp donte nag maa ngi xaar ñoom seen participation parce que lu war la man dafa bàyyi dafa waxoon ne irkuhum maa raakihiin na ngeen rokkoo ànd ak way rokkoo yi waaye kër yooyu kër la yoo xam ne boo seetee fi ma koy taxaw ba la xam ne man kër yu nekkul kër sa nga jaay benn bi mu nga caaxu ci fior man nekkuma caaxu ci fior man Dakar laa dëkk su ma fa dabee kër ga xanaa pour programme yéen fay dem pour ñu am fu ñu dara tax ëllëg su ma amee ay gan pour ñu am fu ñu dara tax soo président Jama ma nga ne toog président Jama ma nga ne toog la preuve kay may président Jama bi mooy monsieur Thiam caaxoo dëkkuma fa falaa juddoo ay dëkkuma fa man Dakar gi laa dëkk caaxoo vraiment laa fay dem 1 an laa fay dem par année par yoon benn yoon laa fay dem par année su ma fa demee gàmmu gaa am fa yóbbu kaaru barikal la xëy na nag programme mën na fa am wala xëy ko am fa ma dem fa loolu mën a nekk waaye daal danaa fa def kër ngir ëllëg ñoom fa dalukaay soo mee kilifa yi xam nga tey misaal tey soo ma kilifa bàyyi bettoon tey imaam lu tax imatum ko caaxo wala kilifa wala ñu mel noonu ci doomu bàyyi parce que amugum fa kër gu mën a dalal léegi nag su ma fa tabaxee kër goo xam ne mucc na ayib ñoom bu ñëwee te man la kaay dem gàmmoo nga bu ñëwee maam fu mu dalal sama nga ñëw maam fu mu dalal lii ba tax ma tabax kër ga kon tabax na kër gi ngi taalibee ko moom. su ma paree foofu tamit la ma bëgg li ma naal lawal li ma naal de li yàlla def na yàlla moo xam Medina Baye am naa fa kër gaa sëtu baay yu bëri gërëm nañu ma ci sant nañu baax sëtu baay yu bëri dañ mën a sant ci loolu dañuy wax sama adal jumaan di wax ci loolu ne muqaddam yëpp yaa am kër Medina Baye waaye yàlla na yàlla def nag muqaddam yëpp am fa kër waaye waaw maa ngi ko ñaanal ñëpp mbir bi xatul mbir bi xat xayru mari ji am naa fa kër waaye dafa bëgg a dafa taxawaat beneen kër ngir taalibe yi aussi vraiment buñ ñëwee kenn ko daluwaay yomb ci ñoom kër ga ma fa am dama mos a jógee caaxo benn bis sama gàmmoo ko ñëwaat ci Kaolack ma dugg ci néeg bu ma dégg daa fekk fukki nit ci néeg ma gis ne néegi xat ndeysaan sama xol ñaxtu ma ne de yàlla de moo mën a yaatal nit xaaral ma créé leen moo ji def beneen terrain mën a bëgg a tabax incha allah rabbi pour taal bi am fuñ dal muy benn te mii dabay aussi dëkkuma fa quand même dëkkuma fa yi tamit foofu gàmmoo laa fay dem wala ma def fa ziyaara wala ma dem fa ay programme wala ma dem fa laytu xadar yi yëpp foofu fa la koy defee nag man mii dabay lépp fa laa koy defee waaw gàmmoo mii dabay laa koy defee laytu xadar mii dabay laa koy defee mboolem programme addina bi yëpp yi ma gis yëpp programme yëpp mii dabay laa koy defee alhamdulilah maa ngi sant yàlla baax xëy na nag daanaa fa tànt am nañu koy gisee neneen waaye déedéet yokk rek la pour yokk mbir mi rek la pour yokk mbir mi rek la alhamdulilah maa ngi sant yàlla buñ ma sëriñ si waxee déedéet bu ma sëriñ waxee waaw alhamdulilah waaye daal maa ngi déglu maa ngi xaar ndigal ci ñoom rek aywa léegi ba ma paree fii tamit ma demal dëkk Cheikh Ibrahim bi ñu tuddee tey bañ a seet maa ngi fa ma barkal ci suuf sa dem naa fa ba tey nag ay xat maa ngi fay dem waaye kër jàmbalaay dal fa may dal tamit ñu baax lañ doomi borom dëkk la ñu ko tuddee Sina Aline wala ma Sina Aline Niass Babacar Niass mooy papam bi nekk tey bañ a seen mooy borom dëkk tey bañ a seen këram daan dal ba mujj këram xat mu yóbbu kër doom ji falaay dal macha allah xat lu ñu fa yaat lañ fa lool waaye nag yi tamit nit tamit dafay am xaw a am xel tuuti comme ñun suñu xel mu ngi màgg jamono baa ngi màgg man ne fii te war naa fi am 4 kër ngir ëllëg taalibe bi ñu bu ñëwee aussi am fuñ dal mu yaatu lii moo tax ma tànn ñetti dëkk yi fii Caaxu Cofeer la tudd fii Medina Baye la tudd fii Taïba Niassène la tudd xam nga dëkk yii su ma koy def wóor na du pour man parce que dëkk boofu man dëkkuma Taïba Niassène dëkku Medina Baye dëkkuma Caaxu Cofeer waaye daa ko def kon ngir taalibe yi mais wax naa dem naa ba si wax na même su ma faatu xoon lii moom bu kenn mi ras bàyyi la ko taalibe yi moom ko rek naa yëg na sax fii ci ñoom alhamdulilah maa ngi sant yàlla baax maa ngi ci yàlla na yàlla may nag kattu lu ma ko yeggalee xaaruma ci kenn nag xaaruma ci ndimbalu gouvernement xaaruma ci ndimbalu ku yàlla bind ci àll bi ku ko yaakaar te bee ba nga noppi sama njaboot gi daal lañ ca def bu fekkee am nañ ci def bisimilah waaye pour nga yaakaar ne nga yëg ne kenn dugal ci benn dërëm ku la ko nag ne widdi ko am sa wécc maa la ko wax tàmbali naa ko nag
yal na yàlla matal ko bëgg naa xit nag wax di yàlla su ma yàlla mayee nag su ma yàlla mayee kattan ba ci kanam ba bëgg naa nag kër Dakar nag ba léegi Dakar amu fi kër location lay fay kër yi ma dëkk yëpp location la sama soxna yi ma am yëpp ay location lay luyel dama fay location ba léegi di wax ak yow nii aw ma kër Dakar Ndiaye ba léegi voilà kon su ma demee ba am bëgg ci kër Caaxo bëgg kër Medina Baye bëgg kër Taïba Niassène xam nga loolu dootu bakkan yaakaar naa soo bëggoon bakkan Caaxo la fii laa koy taw bu set bu rëy ma tabax ko Dakar waaye ba léegi Dakar amu fi kër man maa ngi sant yàlla baax ci loolu alhamdulilah loolu yëpp sant yàlla sëriñ bi daal ci gàttal ndaw yi ma yar ni man tàggat daan ci liggéey ndax dama ko yónni Yàlla Muhammad da daan liggéey commerce na jaay xomman na ay xar nu mu tuuti loolu def na ko ba saxaaba yi ba yi saay daan ko reetaan yónni Yàlla boo xam mu ngi ci marché di jaay ak yi def wax nangam lu ñu wax nañ ko ci lu ñaaw waaye da daan liggéey yónni Yàlla Muusa dafa daan liggéey yónni Yàlla Daawuda dafa daan liggéey yooyu yàlla wax na kenn ku ne Idriss ñoom ñëpp kenn ku ne yàlla wax na sa kii lan la ñii dañ daan tëgg ñii dañ daan sàmm ay xar ñii dañ daan bay ku ne am na lu métier ba noonu yónni sax yàlla boobu leen ñoom ñu ngi liggéey waaye pourquoi pas Sénégal nag sëriñ bëgg nekk ay buur rek tëdd nelaw rek lekk tëdd nelaw rek climatisé di la ëpp rek ngay lekk di tëdd nelaw rek nga defe loolu ngóor la yàlla nee na dama jàng ci benn aaya ci sourate Baqara yàlla mu ne képp ku lee xaar alal boo xam ne nii la tëddee ci yow yaa ngi lekk fii bu tënim naaro loolu yàlla wax ci alquran sa safar li nga lekk safar ñeel la parce que xale bi liwut ci yow nga war a leb ba pare doo lewal xaalis alhamdulilah kon ndaw yi man jàngal naa leen léegi waxuma sa jàngal bi wax dëgg yàlla comme ni nga waxee yaa ko wax moo tax ma ñeme ko tudd waaye du ko tudd suma dund yàgg na ma invité bi te mosuma ko tudd effectivement maa ngi leen dimbale parce que nag man dama ko gagné honnêtement man dama ko gagné saa gagné ci baatin ba may ñëw ci fay dama déggoon bu njëkkoon ma ngi daan wax naan wala boog nit ñi di wax naan ku nekk taale baay daal da nga nekk pauvre doo am dara loolu man ne loolu du dëgg moom loolu moom du dëgg mukk loolu moom kenn waru ko wax taale baay moo war a am lépp parce que baay ñaan nañu lépp ara ku bulu ko ardi la sa nga lii bu fekkee ne lii non kon non buñ fi di bàyyi waay nañ dëgg la ba wax baay bi léegi nag man taalibe bii ñëw fi yëpp képp même sama kër ña fa ne ku xëy mën a ut la def man maa ngi yee faja bu ñu la fajar ba pare ma ne ba gën tëddaat ku nekk na dem ut la def yaa xam fooy nekk nag dama ut la def waaye man kenn anak man di tëj sama kër dina law loolu moo nangu magasin bii fi laa yëndu man ak sama magasin ci laa yëndu waaye ku fi ñëw may la ndax looy liggéey boo ma damaa liggéey ba ci may la kon bismillah waaw kon jàngal naa leen wax dëgg yàlla ci wàllu diine ji ci wàllu encore vraiment dund addina bi pour ñu liggéey dund saa rek baat yëpp te lii yëpp billaahi li si ki ma ko roy mooy Cheikh Ibrahim yoon Cheikh Tidiane daawul tëdd nelaw Baay Ñas tëddul nelaw sëriñ si bu ñëwoon nag tey nag bëgg a def ay vraiment ay tëdd nelaw rek léeg-léeg ngi koo xam ne moom xam nga boo déggee xel wa 1 mois wax dëgg yàlla am na koy dundal c'est dépassé mu nga dox ci kër ga am koo fa teg te ñun ziar ñun jox ko diw yooyu yëpp man gis naa ne du loo muy faydu bi asaraat yi bëri na nag ku nekk nag yaa ngi yor sa këyit di bind rek ku ñëw nga bind jox ko nangam bëri na tam ci faydu waaye man daal loolu daal man tànn ma loolu honnêtement man tànn naa daal liggéey bi ñu xam maa ngi ci guddi maa ngi ci bëccëg di ko jàng sama taalibe yi tamit ñaan na man ñëpp di leen jàngal man bëgguma taalibe buy taxawaalu loolu la ma yàlla bindee parce que man du ma taxawaalu kat man Saalum daal liggéey laa xam ci laay yar sama bopp ci laay yaru ci ma yar ba ma yaru ci taalibe yi ma ànd yéen ñëpp ñu ngi nii toog ñoom ñëpp ci loolu laa leen yar alhamdulilah dem nañ sax ba léeg-léeg sax xëy na nit moom maa ngi rappel maa ngi la wax loo xam ne xëy na mën naa ko bañ a wax waaye mën naa ko wax rek ngir sant yàlla dafa ma sol benn oto bu ñaaw oto boobu xaw ma nu mu tudd oto bi xaw ma bool lañ ko wax xaw ma oto bu ñaaw lool waaw marché bu ñaaw ndeysaan su ma daan romboon ay gaa yoo xam ne xam naa leen dañ ma daan reetaan xool sax njaay la ma xool oto bot bi oto boobu su ma la waxee taarix bi da ngay reeba sonn waaye jëru ko gudd na man de moom yàgg yàlla dimbali ma ci wax ñaaw yi gaa yi di wax noonu yàlla dimbali ma jënd oto boo xam ne man maa ko jox ak sama loxo sama xaalis ñu jóge am rek oto bi ñëw ma romb leen ñu ne est-ce que ñu nekkul jaay doru sax affaire gaaw na di xoolal rek
xoolal rek lii lañu wax ma defal li ñu waxal lii léegi nag bi ma demee ba am ay oto far amatoo benn amatoo ay ñaari oto ñu ne ah sëriñ oto bi sëriñ boo xam ne moom oto rek kon kenn du mucc kenn muccut ma amoon oto ñu ma doon soboote bi ma ko amee ñu tumaal ma ba mu faree ba ma ci ma ay nag far na léegi nag ñu ne xoolal moom tali mi sax am na oto xam naa da am na daal benn kii bu nekk ci gannaaw xam naa benn lu bi xaw lii lu ne dégg naa ko xëy ñoo nekk ci gannaaw ñoo koy finance xaalis alhamdulilah waaye ba penceel kenn du gis kenn du gis bu amee ndi kenn du gis de incha allah rabbi du ma mos def sa àddina parce que man góobu loolu moo tax man góobu loolu man amoon na mbooloo moo xam ne mënoon nañu am ay kii yu bari waaye ma defuñ ko safar am nga safar ay kii bari yu ñu mën a andil ay xaalis waaye defuñ ko safar xataale bi seen bopp lii liggéey ci la ñuy dund alhamdulilah ci def suñu gàmm suñu lépp ci lañ koy def sëriñ bi daal maa ngi sant daal baax ci question bi sama njaboot gi daal yaraa leen ci zaahir yaraa leen ci baatin mooy xam yàlla zaahir moo ñu nangoo liggéey te ñoom ñëpp ñu ngi liggéey ñii ñi ngi nekk ay élèves ñii ñi ngi ay ingénieur ñii ñi ngi nekk ay douanier am na am pagay ñii nekk ay gendarme ñii nekk ay policier ñii nekk ay sapeur pompier ñii nekk ay bureaucrate ñii nekk ay ingénieur lu ne am naa ko jamono bi nag gaa bi ma bëggee taw sama kër gi barki démb rek bi ma wootee nekk am naa loo man 37 ingénieur bâtiment te maa ko doon xam barki démb wallaay te benn mii ma ko toppatoo ñoo am ñëpp ñu war a réunion boo léegi matagul 4 jours ak leneen lépp am na fi nag waaye nag ñoom ñëpp nag dañuy liggéey ku liggéeyul moom xaw ma kan waaye yow doo ñëw kër Sanga Ndiaye am na heure boo xam ne moom kenn ñëw sama kër parce que xam ne ba fi ñëwee heure bii moom ma dama liggéey waaw man du ma wër si ko yàlla bind même boo nekkee gan sama kër danaa la wax ne kër gi nag man du ma fenn sëriñ bi danaa la dalal boo neexee yow nga tëdd la parce que gan nga waaye man su ma xëyee damay liggéey de nga ne ma kaay soo booy demee ñu ànd wala ma bàyyi la fa nga noppal benn fan ñaari fan yenn fan ñu ànd maa yow di ñëw fii xëy ñëw fii bu ñu xoolee ñu dellaat ñibbi maa yow man lii laa yàlla sama njaboot ci la laa nekk te it man sama alal bi ma am man bi ma yàlla may maa ngi leen ci dimbale vraiment am na ci ñu ma ci dimbalee ñii góorgóorlu ñii ñu ngi am oto bay na sax oto yi lu leen maa ko dégg daal ndeysaan loolu maa ko dégg rek waaye loolu yëpp daal sëñ bi question bi nga wax ne sax moo tax ma indi lii waaye lii jëru lay parce que oto yàllaa koy joxe rek suñ sëriñ ma fu jëkk am oto Sénégal oto DS boo ko bàyyi ñu si am boobu oto jafe na la ilaha illallah te DS bàyyi da ko taxanee matt pour nga xam soo DS bàyyi dafa daan taxanee matt yóbbu ko ci àll ba jël matt dugal ci oto bi wala mu bu jël ay ñax yi xar yi wala lekk yooyu bu dugal ci oto ba fees dal kon kii xamul oto bi c'est-à-dire que du progrès sooy nitu dof nag da nga naan kii dafay waaye mu yëngu sax am na oto téléphone bàyyi ko fi njëkk am 50 sax dana uyu téléphone kët bàyyi man maa la waxal kon ñu suñu sëriñ bu jantal boobu kay war nañ ko roy ci lépp war nañ ko roy ci loolu bàyyi am na oto war nañ am oto bàyyi am na lii war nañ am lii ñun lu bàyyi am wan loolu la ñuy yóotu pour am ko sëriñ du morom waaye nawle la sëriñ du morom waaye nawle la sëriñ bi daal kontaan ci sa question yi su ma ko toppee du jeex waaye maa leen sant di la gërëm ci question yi rafet na trop en tout cas njaboot gaa ngi nii laaj la ñu ngi nii toog amu ci kenn koo xam ne yaakaar naa la te kenn ku nekk ci yaa ngi liggéey di sa poos alhamdulilah bi ba nga sant daal baax ñoom daal li mu bëgg ci ñoom nañ fexe ñoom daal man sama papa ndax mu lu ma waxoon loolu daa ko ci dugal sax sama papa man dama ma soxla bu ma ñëw mu ne ma lim lay dénk ci àddina benn point la mooy fexeel ba sa dund gi bul jël sa loxo tàllal nit da ko may ma mu ne bu la mayee am na ñaari gàcc sama papa mu waxoon lii ñaari gàcc la am mu ne bu la mayee nga dem toog xool ne yow sa moromu gor yaa ñëw tala ko soxla na ko may ma mu ne ñaaw na ci yow da nga war a rus mu ne bu la mayu moom foofu nga rusee moom mu ñaari gàcce am na ci bu la mayee bu la mayu yëpp moo ci fii sam nee na loxo biy joxe moo gën bi jël waaye nag am na loxo buy jël fekk war na jël loolu su ma waxee ci bàyyi laa ci nam mën naa ko indi taarix bu nekk rafet ci bàyyi loolu na ma ci wax ja parce que bàyyi moo liggéeyoon ci guddi ga ñëpp nelaw mu yéen ba ñu yee kon boo yëkkataale joxu bàyyi nga ne yaa ko joxoo ko moom moo la jox loolu laa bëgg wax ñu ngi sant ba di la gërëm asalaamaaleykum wa barakaatu. macha allah sëriñ bi jërëjëf xam naa ne waxtaan bi neex na suñ ko toppee duñ fi jógee ñu bëgg rek nga wax la ban appel ngay lancer rek mbokku taalibe yi ci forum international des jeunes de la fayda boobu nga xam ne mi ngi am le 25 ak le 26 juin foofu ca CICES mouvement bi di Baye Networking nar ko amal foofu te ñu tuddee la bés boobu noonu
ci comme li nga wax léegi nii rek loolu lañ xool ci yow ba tuddee la ko muy nekk loo xamante ni yow ñun dafa am benn kàddu gu ñuy wax naan faire du buy networking. je fais du buy networking mooy am naa xaalis damay tabax kër ingénieur bi may jël taalibe Baay lay doon maçon yi koy liggéey taalibe Baay la ñuy doon suuf si ci taalibe Baay laa koy jëndee fer yi ci taalibe Baay laa koy jëndee manœuvre yi ay taalibe Baay la ñuy doon karo yi ci taalibe Baay laa koy jëndee te loolu lañ la fekk ngay def ndax bi ngay tabax demoo seeti ay ingénieur ci feneen waaye da ngaa wati sa jamaa rek ingénieur yi génn foofu kon donc yow yaa ngi def li ñu naan faire du buy networking yaa ngi def li nga xam ne moom mooy mise en relation bi nga xam ne moom la ñuy dox ñu bàyyi la rek nga lancé appel woo mbokk taalibe yi ci li nga xamante ni moom mooy forum boobu noonu ñu war ko amal le 25 ak le 26 juin ci CICES incha allah. sëriñ bi jërëjëf wax nga ma aussi lu beneen question boobu bëgg la tuy mooy forum bi nga xam ne buy networking ñoo ko war def maa ngi santal baax ci ñoom ñëw nañ sama kër carrément ñoom sama dafa daw ci ñoom bi ma tegalee seen plan bi ñu bëgg su ma dëgërutoon damay jooy nga bëgg goo mbir ci ñoom mu wóor na ñii am nañ ambition bu baax xam nga ku leen déy lii waaye bu fekkee ñoom ñoo ko di seen bopp tamit yàlla ndox loxo yàlla mu ci biir ndax nag forum boo xam ne da nga koy def ngir investir àddina bi pour yee xale yi ñu yeewu pour ñu xam nit dafa war a liggéey nit dafa war a am waaye dafa war a liggéey non keroog bi ma ko waxee sama kër dama santal dama kontaan ci ñoom dëgg la tax ma gën a kontaan nag ca baatin ba mooy ci laa nekk moo tax ñoom ñu ñëw wax ma ci loo xam ne loolu laa bëgg ñu yëkkati àddina bi yëkkati xale yi ndaw yi loo xam ne da koy créer te yow génnul société bi génnul taalibe Cheikh Ibrahim yi soo bëggee daw oto taalibe yi ngay jël soo ma dispensaire di faj taalibe yi moo fay nekk di faj soo nekkee école jàng taalibe yi ñoo fay nekk di dafa jàng dafa jàngale soo bëggee tabax kër taalibe yoo koy tabax lépp loo bëgg a def daal da nga jël waa jamaa bi ñu defaral ko dëgg maa ngi leen encouragé ci loolu maa ngi kontaan trop ci ñoom di sant yàlla bu baax ci boobu initiative xam nga ku jël ci ñoom waaye daal lu rafet la man de ànd naa ak ñoom 100% tuuti na ci man waaye dama ne 1000% est-ce que tuutul ci man li ma wax rek ànd naa ñoom man sama lépp daal ci gàttal vraiment bàyyi na wakki maa leen ñaan yàlla bu baax ci lu ndam la yal na yàlla may leen ndam sëriñ bi ndam ngeen am incha allah parce que lii bi nga ko talee ci àdduna bi ñëpp déglu ko ku am xel ku ne liggéey nag départ day métti départ mu dana métti parce que départ balaa taxaw fokk da nga gis ak sakku jox loo ci wax xëy na mën na nekk parce que njub moo naqadee talal ci àdduna bi waaye man maa ngi encouragé man bokkaa ci encouragé man daa iman pour loolu jëm ci kanam te incha allah rabbi man maa ngi seen gannaaw fu ngeen ma oo ma uyu leen lu ngeen ma wax rek man daa ko déglu loolu moom xam naa ko baax man loolu moom naa ko assuré man maa ko wax baax man parce que tamit loolu dafa nekk laal développement boobu xam ne moo baax gis nga développement réew ku ne bul toog di xaar gouvernement bi pourquoi yow fexeel développé réew mi nga naan lan ngay xaar gouvernement bi bul xaar kenn ku nekk na yow yaay Sénégal pour nga ma liggéey Sénégal pour Sénégal mën a jëm ci kanam loolu bàyyi waxoon waaw parce que kenn ki mooy ñëpp ñi mooy kenn ki loolu bàyyi wax waaye développement boo xamee yow ci kenn koo xaar kon kenn développement kenn lay am kenn man sa jox ñëpp nag te ay mi wax léegi ay développement bi ay mi wax léegi bàyyi mu ne mooy ay développement tubaab bi laa fàttoon sax mi waxtaan développement bàyyi def na ay développement ci alxuraan mooy wa maa ja'alnaahum jasadan laa yakuuluuna wa maa kaanu xaalidiin bàyyi mu ne ay mooy ay développement parce que yow nit ki bu fekk yaa ngi liggéey da nga ne yéen nga développé sa bopp nga mën loo xam ne mënoo koon dem yaa nga développé sa famille ba mu yàgg nga xam ne mënoo koon dem yàgg ne ay jàmbur ñëw ci yow di la yaakaar nga leen dimbale bu yàgg nga développé lu bëree ba tabax ay nangal tabax di dimbale ay nangal te loolu mooy seen programme yéen ñii programme bi nga xam ne moom ngeen bëgg nii lii la ku ko digut lii la bàyyi pour dimbale nit ñi la pour ñu màgg ci xam-xam màgg ci zaahir baatin la suñu zaahir rafet suñu baatin rafet lii ma ak mat bu sa zaahir rafetee te sa baatin rafetul amul njariñ bu sa baatin rafetee sa zaahir njëriñ amul waaye bu sa zaahir rafetee baatin rafet amul njariñ kon bàyyi na évoqué maa leen sant di leen gërëm maa ngi ndokkeel bu baax man de maa ngi ànd yéen 100% encore une fois ma ko waxoon léegi di bégg ci seen liggéey bi lool di yàkkamte loolu bis ba jot parce que nag bis bi mu ko tuddee man ma bokk ci ñi ko tuddee parrain yi loolu ba tey maa ngi ko sant yàlla
ndax lépp lu ñuy programme mu jëm ci kër Cheikh Ibrahim ñu tudd ma ca daa sant yàlla ndax dama gis bàyyi bind ko moo tax boo dama ci jaamul ci diiwaan sëtti diiwaan saba diiwaan boobu bàyyi dafa bind mu ne man Cheikh Ibrahim daal bëgg naa yonte bëgg koo xam ne gàmmu bu ñëwee donte xaw ma dara mën ma wëy sax waaye daa jël ay feuille di ko ñuulal rek di ñuulal di ñuulal feuille rek ngir bëgg loolu wax la loolu parabole la bàyyi kay moo tax koy ci àddina bi bàyyi ci daa ko wëy moo ci wëy yoo xam ne suñ ne ni lii bàyyi nii ko ñu ko wëy barka Rasulullah da ngay xool di xool rek wëy waxaa dafa maa neex danaa ko indi mu neex ma loolu nga digg arab bi li bàyyi di wax fii te aqarra ba'da rasuli wa huwa muqaddamun mu ne fa diddun bi diddin mu ne xayra qalba wala ba bi arab man arab la bi arab ban façon arab la ak yeneen yu bëri yoo xam ne alhamdulilah ba ñu sant yàlla ci loolu kon maa ngi leen di gërëm maa ngi leen ndokkeel maa ngi woo mbooleem ku nekk taalibe Cheikh Ibrahim invitation bii muqaddam yëpp ak taalibe yëpp bu kenn tardé bàyyi fu waay mën a nekk bàyyi nag nee na ngant yi léeg-léeg nañ ko utal ngant yi ñuy am ba mu te ñoo dem nañ ko utal ngant keroog suur boobu pour nit ñëpp mën a dem foofu muy xale muy mag ñu ndaw ñu fekkee lañ fay wax bu wax tax nga dem demal toog même booy déglu rek la nga diw sax na nekk sa xol bi amee ca mbégte ci loola ñëpp mënuñu waxandoo kenn su waxee rek waxal na ñëpp man tànnuma dara ci keroog walaay tànnuma dara ma toog rek digloo ngeen wax ba pare ma diw la may wax ma am ca xam-xam ma am ci lu ma téye yóbbaale ko suñu kër di ko saxar mi man mu gënal ànd ak maa ngi oo taalib yëpp mboolem ko nekk taalib Cheikh Ibrahim mboolem ko nekk muqaddam yaa xam ngay góor yaa xam ngay jigéen yaa xam ngay mag yaa xam ngay ndaw maa ngi woo même maa ngi oo sama sopp yi nga xam ne ay surtout Cheikh Ibrahim lañ dama bàyyi ñi mu dama bàyyi waaye nag maa ngi woo ñëpp dama bàyyi est-ce que mën a fi baax na parce que loolu lépp pour bàyyi la pour liggéey bàyyi rek la kon maa ngi woo ñëpp ci gàttal maa ngi woo ñëpp waxuma kenn suur boobu gars yi na ñëpp daje foofu vraiment ñu def la ñuy def ko ci njëkk a trang ci yar ak teggiin yàlla may ñu ci lijaaba may ñu ci marta bu rafet ba lépp jaan ci bismillah rahmaan rahim des ak ñun ci alhamdulilah ala kulli haal maa ngi leen nuyu di ziar ndokkeel salaamaaleykum baraka jaajëf Cheikh Ibrahim TV yéen a wóolu baay
xamee te ñu xam ne kon bàyyi ñun moo gën suñ ndey ci ñun moo gën suñ bàyyi ci ñun moo gën suñ bopp kon kii daf ko waxoon kii daf ñu ko wan ñu gis ko radiyallahu anhu kon bàyyi du morom ku yàlla bind maa ngi sant yàlla baax sëriñ bi di wax encore une fois ne yàlla tàggatal ma ndaw yi loolu mbir yàlla du sama mbir ku yaakaar nag ne nag saafara bu may naan la mbaa saafara bu may sangoo la mbaa ismillah la yu muy sikar la wutu ko rek wutu saafara nga naan rek ba xam waaye du ci dara man daal saafara bàyyi gis doy na ma man daal li ma bàyyi gis laal li ma bàyyi gis daal jox mooy sama saafara huwa la bàyyi woon huwa daa i wa dawa xaddam yi yëpp ak taale bi yëpp bu kenn tardé bàyyi fu waaye mën a nekk bàyyi nag nee na ngant yi léeg-léeg nañ ko utal ngant ngant yi ñuy am ba mu te ñoo dem nañ ko utal ngant keroog suur boobu pour nit ñëpp mën a dem foofu muy xale muy mag ñu ndaw ñu fekkee lañ fay wax bu wax tax nga dem demal toog même booy déglu rek la nga du sax na nekk sa xol bi amee ca mbégte ci loola ñëpp mënuñu waxandoo kenn su waxee rek waxal na ñëpp man tànnuma dara ci keroog walaay tànnuma dara ma toog rek déglu ngeen wax ba pare ma déglu la may wax ma am ca xam-xam rahim des ak ñun ci alhamdulilah ala kulli haal maa ngi leen nuyu di ziar ndokkeel salaamaaleykum baraka jaajëf Cheikh Ibrahim Bye.